ayca tey seen émission xew-xew day continuer rek ngeen ànd ceeg si Tama Yàlla Diva ak seen bi nga xamante ne bi moom moo di My TV tey nag Baye Fall yi ñoo ayee ñoom laa seet si ñi nga xamante ne bi dañuy defar ay café di ko jox jaamu yàlla yi chaque jour ñu bàyyi seen yitte chaque weeru koor ñu teg ay mën ay café di ko séddale togg ay ndogg di togg ay berne di ko joxe mu nekk liggéey boo xamante ne bi liggéey bu rafet la tey nag ñu ñëw seet si leen ci waxtaan ak yéen asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu leen di ziar. ziarate. tonton nuyu naa la. fay naa la. ah yow yaa géré fi café gi. non ñun ñoo ko géré ñun waa marché bi. moom mooy jëwriñ ji moom mooy jëwriñ ji day wax rek mais moom mooy jëwriñ ji lii nag chaque année la waaw lii du tey rek quoi lii chaque année lañ koy parce que ñun dañ koy faral di gis mu nekk liggéey boo xamante ne bi liggéey bu rafet la ndaxte da ngeen di bàyyi seen yitte bàyyi seen lépp. waaw bàyyi suñu liggéey bàyyi suñu yëpp ñii dañuy tëj seen ay place bu heure kii café gi jotee ñu bàyyi seen place mais nag liggéey bi nag du ñun kese ñii maanaam ñiy jaay ci marché bi ñëpp dañ ciy barkeelu ndax dañuy yor suñu këll xam nga mën nañ ko defal suñu bopp ndax yooyu ñàkkuñu ko mais dañu bëgg ku si nekk rek nga wasu si ak jaamu ci yàlla moo tax ñuy ñëw wër marché bi yëpp ku nekk ñu laaj la booy xeebuñu juróom xeebuñu ñaar dërëm pour ñëpp daal xam nga nit moom looy def te yàlla taxul rek bu ci sonn waaw ndax ñun moom ñii fii ay tijaan ñu ay kii waa Tiwaawan la mais xolu murit la yor loolu laa ko yor sas nee naa ko yow tijaan ba nga xam kee taxaw ne waaw kee taalibe seex la mais gis nga leen bu café gi ñëwee ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen yitte jàpp si ñu def te yàlla tax waaw mais def te yàlla tax daal moo ñu tax a jóg defuñu ko pour ngisal defuñu ko pour wanew defuñu ko ndax chaque année dañ ciy taxaw. léegi bi mooy ñaata at chaque année ngeen teg li nga xam te ne moom moo di mën a café bi mooy suñu 4e année ñu koy def ba léegi chaque année ngeen def chaque année ñu teg café gi amoo leen si benn problème amuñu si benn problème macha allah te chaque année 20e jour bi dañ koy joxe ay ndogu chaque année 20e jour bi passé 480 mburu lañ joxe te mbuus bu nekk day am ndox am tàndarma am boisson ñu taxaw fii ci tali bi la ñuy taxaw joxe ay pom ak yëpp ay pom yii day am pom am ay fruits ndax lépp rek jaamu ci yàlla rek moo tax ñu koy def waaw te yàlla tax am na solo mu nekk liggéey boo xam te ne bi liggéey bu am solo la aca ma gis sama Baye Fall laxasaay bi suñu laxasaay baa ngi nii nuyu naa la waaw ñu ngi lay fay nuyu baax a baax yaay mooy ziar waaw delloo ziar baax a baax aca ñu ñëwoon seet si leen yéen nga xam te ne Baye Fall di teg chaque année li nga xam te ne moom moo di mën a café di ko séddale jaamu yàlla yi mu nekk liggéey boo xam te ne bi yombul benn yoon ñu ñëwoon seet si leen pour waxtaan bi jegéen wallaahi liggéey bu métti la mais nag man moom du ma la nëbbu taalibe Seex bi Kéba grâce à moom quoi bu ñu waxee dëgg te yàlla daf parce que dañuy dem ba affaire yi ren dañ ne woon duñ ko def mais moom grâce à moom moo wër si gars yi kenn ku nekk 2000 ñu sos affaire bi parce que léegi lan moo taxoon nga ne woon ren doo leen ko def lan moo parce que affaire yi moo métti bu ñu waxee dëgg te yàlla da affaire dafa métti woon quoi dafa taxawee côté quoi affaire yi moo xawoon cate xam nga xam nu mu demee moom mii mu am xolu yërmande taalibe Seex bi mu nekk xam nga jaayante ne gars yi góor yàlla na ku nekk def 2000 gars yi kii ko quoi parce que mbana bi boo ko xoolee budget bi boo ko calculé barke Serigne Bamba Mbacke 22500 la wala 23000 chaque jour 22500 wala 23000 barke alxuraan non yombul moom barke Serigne Touba Mbacke yombul dara yombul donc defar ay lu mel nii pare jox ay jaamu yàlla ñu kiiwaat ko ñun ku joxe baax na ku joxewul ñu defal ko suñu bopp maam Seere Fall léegi loolu wax ci Baye Fall li nga xam ne mooy Baye Fall laxasaay parce que ñu bëri dañuy faral di leen tappal étiquette boo xamante ne bi mën nañ ne mu ngi si ñoom mën nañ ne nekkul ci ñoom non Baye Fall moom bu nee Baye Fall rek maanaam waruñu si teg leneen Mbaye Fall nag dafa am Mbaye Fall lan mooy Mbaye Fall ak Baye Fall lan mooy différence mooy loo gis am na copie am na original am copie ça la problème mais Baye Fall boo ko doonee asalaamaaleykum mënoo doon leneen xaw mu ne nga doon leneen Mbaye Fall boo doonee Mbaye Fall nag moom waaw yaa ma gën a xam mais ab Baye Fall moom bu la ko waxee moom yaakaar naa buñ la xoolee ne dañoo war a gis si yow Baye Fall waxuma nga naan naa nga di sikki saakare dañ la war a xool gis si yow jëmmi Baye Fall man waaw loolu la même buñ la xoolee sa visage xool ne kii ab Baye Fall la kenn du ko lim laame wóor na sëñ Tuubaa. ok kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax tey mu mel ni mën a gaa ngi nii ñu gis gaa yaa ngi nii di séddale li nga xam te ne bi moom moo di café gi gis nga gaa yaa ngi ñëw di jël si café gi ak sëñ bi maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar soxna si yaay di la ziar bu baax a baax di la wax liggéey bi nga nekk nii di ko def ni yomb na wala yombul non yomb na mbégte bee ko jiital rek maanaam mbég bi nga koy defee moo ko yombal daal xam nga bu nekkoon da nga koy defee xol bu naqari xam nga du yomb waaye wax dëgg yàlla mbégte dong lañ koy defee barke Cheikhul
Xadim moo tax lépp day jàppale bu soobee yàlla gars yi di ko def ak nag xol bu yaatu ay murid tijaan ay jeunes rek yu bëgg dara di si sàkk sama dama yaakaaroon ni café gi ay murid kese ñoo si nekk wala ay Baye Fall bi rek tam na ay taaliba Cheikh om di tey ren sax taaliba Cheikh yee jël om di mat déedéet kay barki borom Tuuba loolu sénégalais yëguñu ko woon barki yonent bi ñoo jël om di mat barki Seexul Xadim ñoo ko jël bi yoon café gi yéen a ko dirigé ñoo ko dirigé kon Baye Fall am nañ problème dañuy xaar Baye Fall dañuy xaar dégg ngeen loolu yow nangu nga wala nangu woo non Baye Fall dañuy xaar ren Tijaan yee ko seere quoi mais lii mooy Sénégal quoi ñun lii lañ xam quoi parce que Sénégal lii la parce que tey jii nii comme ni ko boole waxee rek toog nañ ren affaire yi gars yi ñu si bëri xawoon ni kii ma ne leen non duñ ko bàyyi parce que fii maquette bi ñun lii lañ am quoi kenn ku nekk porte bi ngay jaamoo yàlla ñu dañuy woor mais teewul dañ ne xoolal kenn ku nekk li ngay dogee incha allah rabbi dinañ ci xar suñu tànk tuwee def ko lii chaque jour lu mu dee mbana bi 35000 dina génn 35000 la ñuy génn defal ko café man Kéba personnellement mën naa ko def kii mën na ko def chaque weer laa la wax chaque jour kenn génnee daan nañ ko def mais duñ ko def gis nga fukki dërëm yi ñuy joxe ak juróom yi buñ ko xeeb barki démb yàlla xam na dal na ma téye liket bi taxaw fee ne di ma jaal kenn daf ma xool ci bëtuma te pourtant loolu noonu man li ma koy laaj noonu juróom yi may jox wala fukki dërëm yooyu du dara mais pour mu def ci ñaqam la rek mais lii kon en tout cas li may wax lii mooy Sénégal quoi ñun ñëpp benn lañ Tijaan Murid Xaadar Laayeen Ñaseen en tout cas na nga nekk julli na nga tudd na nga wax baatu sedd rek ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah moo ci am solo quoi lii dafa rafet gis nga lii dafa rafet gars yi ngi nii waaw macha allah quoi ñu ngi lay nuyu waaw ñu ngi delloo ziar woon ci café gi waaw ñu ngi si café gi léegi yow ba weeru koor bi commencé ba léegi fi ngay jëlee café waaw man maa ngi fi si kon loo leen di wax si liggéey bu rafet bi nekk di def leen lu rafet la quoi jàmm yàlla gën koo kawe quoi donc weeru koor moom nii rek lay demee quoi gars yi dañu si def ay ndogu di joxe si jàmm yàlla donc ñu leen di jaajëfal bu baax a baax parce que lii jàmm yàlla gën koo kawe quoi joxe ay jël ay café di ko jox sa morom ci léegi di ko séddale loolu ay tiyaano yu dul jeex na quoi donc ñu leen jaajëfal di leen sant bu baax a baax di leen ñaanal yàlla guddal seen fan ñu koy def ay at quoi li sa def jël na ko moom fees sama tur yëpp fees na café kon loo leen di ñaanal yàlla parce que dañoo ñaanal nag ay jàmbaar lañ wallaay yàlla xaw yokk rek wallaay yàlla xaw yokk bu baax a baax bilaay wala ñu defee nii yàlla rek ma koy fay ak suñu Tuubaa Mbàkke yaakaar nga far suba ba ngoon nga joxe fukk dërëm sax boo joxee li nga am si kii ni yàlla rek mooy fay macha allah asa ñu lay jaajëfal bu baax a baax yu commencé ba léegi ak fay faal yi bis affaire bi macha allah suñu Tuubaa Mbàkke ok am na solo ay ca ba tey dañuy ñëw jël si nga xam te ne moom moo di jëwrin sànq moom lañ teg si mën a ngi mu koy suukar di ko segg ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay fay di la ziar bu baax a baax jël sa waay waay si weeru koor bi di leen wax masa coono ndax li yomb benn yoon waaw yomb na yombul mais lu mbooloo sas rek foo jaar mu yomb dëgg la wala déet amaana ñun ñëpp ñoo nekk ci marché bi gaa yëpp dooleel ñu nag ñëpp dooleel ñu macha allah moo tax ñu mën a àgg fii ci cin bu ndaw la woon ñu dem tay ba ci mbana am na bërigo te dañ koy séddale jaamu yàlla yi kon dañuy ñaan yàlla suñu borom yàlla di ñu kattanal di ñu dooleel yéen tamit ngeen yàgg tamit di ko fekkee ñëw di jël lu mel nii muy gën a yaatu ndax tey ñii nii ay taalibe Cheikh lay kii Kéba ma loolu moo ma jaaxal parce que dama yaakaaroon ne café gi Baye Fall ñoo koy def ak murid nekk taalibe Cheikh ñoom ñu ngi si biir Bamba sikkul Maodo sikkul ku leen sikkal yaa sikk te tey dégg naa ren ñoom ñoo yore kii waaw ñoo yor lépp macha allah ñoom ñoo yor lépp kontaan na Ndiaye ba loo wax waaw xanaa sëñ Fallou rek sëñ Fallou waaw looy wax ñi nga xamante ne bii nii tey ñu ngi nekk ak yow fii ci marché bi chaque année ñuy def ay mën a café di ko jox jaamu yàlla yi ñuy dox ñi yàgg nañ ko safar gi fii dañuy daaj ci ñaar fukki mbana rey suñuy nag mu jëlaañoo dégg nga loolu waaw ñun dañoo yàgg joxe ñam safar gi kañ la ngeen invité ma ci ñun na dañ leen invité ba sonn duñ leen gis bii na ngeen ñëw Baye Fall la xasaar bi nekk sama ginnaaw ac Baye Fall maa ngi lay nuyu jëwrin bi kon ñu ngi lay ziar bu baax a baax tey dañoo ñëwoon seet si ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy waa daara ji waa café gi waaw waa café gi rek gis nga ko ne nii lañ koy jàppee weeru koor yëpp di ci liggéey Serigne Touba Cheikh Ibrahima di ci jaamoo yàlla ci liggéey bi xam ne nii la ko Serigne Touba bëgg yoon ndax Cheikh Ibrahima Fall bi ñu yaakaar tey ëllëg nii la ko daan diglee di jëfee ndigal tey mooy di bayate tere yi gis nga ko saa su ne da koy jaamoo yàlla ci biir jaamam yi li gën a am solo nag mooy lii liggéey te yàlla tax te lii boo xoolee dañuy jëf
te yàlla tax kon lii nii yàlla ci yàlla defal tawféex yaa koo day ay junni at yéen tamit seen télévision bi saa borom bi yokku leen dool leen ay xéwal ndax li ngeen def tam lu am solo la war si jaamu yàlla yi xool seen liggéey yaatal ko ci monde entier bi ñëpp yëg ne liggéey bi ñuy liggéey yàlla rek a tax ñuy def kon yàlla leen ko yàlla defal leen kattan defal leen xéwal leen tamit ci barki borom Kera Mbaye suma yaakaar tey ëllëg ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax yaay Fall bi ay ca kon Sadam ba tey ñun ñoo ko gisandoo tey mu ngi nii gars yaa ngi nii di ñëw di jës li nga xamante ne bi moom moo di café gi mu nekk liggéey boo xamante ne nii bu am solo la ñu ngi leen di ci jaajëfal bu baax a baax tey nag li lañ leen indiloon ci seen émission xew-xew di leen jox rek rendez-vous beneen yoon incha allah